standing ovation dañu réservé Mamadou Sylla Sow président village artisanat bu Ndiarème. bale ma ci sori rek damay sant yàlla bu baax a baax tey parce que tey am naa mbégte moo xamante ne vraiment gëj naa ko am lool ndax tey par exemple tey dañoo ñëw ma woote fii sama mbokki artisan yi ñoom ñëpp kenn ku ñu nekk bàyyi sa soxla bàyyi say liggéey bàyyi sa yitte ñëw daje fi en masse ba ñu gis fi loo xamante ne tey yaakaaruñu woon sax ndaje mbooloo mi fi daje tey dana fi daje kon nag loolu sant yàlla la maa ngi gërëm mbooleem képp koo xamante ne tey teewoon nga fi ñëw tey ci ndaje mi maa ngi lay ñaanal yàlla li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom dogal. artisan yu Ndiarème dajaloo nañ tey jii nag fi nga xamante nii mooy centre culturel régional de Diourbel amaloon benn waxtaan boobu li ko sabab mooy ab projet bu ñu bëgg a samp boo xamante nii dañuy dajale 1000 artisans yi ci Sénégal ku nekk joxe 1000 francs ñu mën a am 1 milliard pour mën a dérouler bu baax seen i projet Mamadou Sylla Sow président chambre des métiers bu Ndiarème bi nga xamante ni moo woote daje boobu nag ñu déglu ko. aussi ndaje mi li ko waral rek mooy maanaam ñun ñi nga xamante ne par exemple dañoo yàlla dafa dogal artisans yi foloon ñu nekk président chambre du métier nga xamante ne chaque jour bu ñu xëyee li nga xamante ne tey mooy sunu xalaat ak seen yitte mooy li nga xamante ne tey mooy doxal secteur de l'artisanat bi ñu demee toog ci bi ñu nekk union nationale ñu waxtaan ci waxtaan wu am solo nit nag boo ko jiitalee dafa war a am ay idée war a am ay xalaat yoo xamante ne tey mooy ci lay jaar pour suqalee secteur de l'artisanat ñun président chambre du métier yëpp ci loolu ñu xëy ci la ñuy gont loolu nag moo waral tey sunu jotaay bii. biñ ci xalaatee ne kat ñun ñii war nañoo jugaat suñu bopp nag mooy képp kuy artisan nag ci nga bokk jóg suñu bopp googu mooy war nañoo wut suñu yëfi bopp war nañoo wut loo xamante ne tey ëllëg lépp lu ñu bëgg a def tey dañ ko ñun ñoo koy initier ku ñu ciy fekk ñu ci moo waral suñu jotaay bi tey ñu ne nag dañoo bëgg dajale loo xamante ne tey war nañoo mën a am 1 million d'artisans yoo xamante ne tey ci Sénégal ñooy dajale bokk ndey bokk bàyyi def benn buum su ko defee même bu ku nekk joxee sa participation rek genre symbole lay doon maanaam 1000 francs bu ko defee ñun donc danañ am 1 milliard yoo xamante ne moom la ñuy commencé suñu liggéey nekkul ne 1 milliard yi rek par exemple tey mooy def projet bi loolu commencement la tey projet bi soo gisee tey par exemple tey ñu ñëw fii jël suñuy casquette président chambre de métier teg ko fële dañuy xamal na leen tey waxuñu waxu chambre de métier politique ñu nekkuñu fi di defi débat ci loo xamante ne dafa jëm ci chambre de métier li ñu fi indi tey suñu moroomu artisan lañ fi nekkal tey ñuy waxtaan di diisoo am nañ projet waxtaan nañ ci ñun en tant que union nationale région bu ci nekk danañ fa jaar xamal leen ni nga xamante ne tey mooy projet bi ñu waxtaanee ko kenn ku ne sànni ci xalaat ni ma amee sañ-sañu man en tant que président wax ci suma xalaat loolu la ci maanaam bépp artisan boo xam ne tey war nga ci wax ci xalaat projet bi nag lu ñu commencé la te eggagul képp kuy artisan daal vraiment ñi ngi la ci woo nga jàpp ci ndax boo ci jàppee sa bopp nga jàppale ñun ñëpp kenn ku ci nekk li la war nga def ko ci ba yàlla dogal projet bi ñu jëmale ko kanam ñi ngi sant nag ki nga xamante ne mooy président Sidi Diop nekk mécanicien jiite artisan yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau de Kaolack ak délégation bi nga xamante ne ñoom ñëpp ay artisan la tey ñu ànd ñëw fi tey nga xamante ne ñoom ñëpp secteur de l'artisanat moo leen tax a jóg waaw ñi fi dajoo tey waaw ñi fi ñëw rek mooy ki nga xamante ne tey mooy président Sidi Diop nekk président Kaolack ak délégation bi nga xamante ne tey ay suma mbokki artisan lañ yoo xamante ne ñenn ñi ay membres élus lañ au niveau de Kaolack képp koo ci gis tey moo ànd ak moom ànd ci délégation bi rek artisan la comme ñun moo waral tey gisoo fi benn secrétaire général yëpp tey dañoo toog seen i bureau ñun en tant que artisan ñun ñoo fi ñëw ànd ak suñuy mbokk ànd ak suñuy doomu ndey bokk bàyyi di sottantey xalaat xëy bu ñu ne xalaatu kenn wax ji ñu fi wax yëpp dégg nañ ko kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu seet yow ni nga gisee nga waxee ko noonu ni nga amee sañ-sañu wax li nga xalaat noonu la keneen amee xalaat wax li mu xalaat kon nag dañuy boole xalaat yooyu yëpp bu ñu demee incha allah rabi danañ ko tëgg seet li nga xamante ne moo jëmale secteur de l'artisanat kanam ñun ñëpp danañ ko ànd bokk jëfe. Sidi Diop nekk président chambre des métiers bu Kaolack bi nga xamante ne nii projet bi moom lañ chargé information sensibilisation bi. di wax ne ñi ngi sant bu baax région de Diourbel. Touba di département Bambey di département Diourbel ñoom ñëpp artisans yi daje nañ pour ñu war a partager loo xam ni dafa jëm ci secteur de l'artisanat bi nga xamante ni 14 présidents yi daje nañ xalaat benn projet ñu waxtaanee ko ba d'accord ci ñu tànn ma ne ma naa def sensibilisation bi ak information yi ci 14 régions yi dem naa Fatick dem naa Louga
dem naa Saint-Louis dem naa Ziguinchor dem naa Sédhiou dem naa Kolda dem naa Kédougou dem naa Tamba tey maa ngi Diourbel su ma paree programme bu soobee yàlla yonent bu ci yàlla yonent bi Serigne Touba àndee ma programme pour dem Kaffrine su ma paree ma boole Thiès ak Dakar bu ñu paree wër bi ci région yi buñ paree ñu dem Matam suñu paree loolu dañuy dajale 14 régions yi délégation yoo xamante ni ñooy xalaat ci projet bi pour mën ko wutal feuille de route ak règlement intérieur ak document de référence boo xamante ni moom la ñuy sukkandiku pour ñaari at yi nekk ci suñu kanam bu boobaa dinañ fal benn comité de pilotage góor mën na koo jiite jigéen mën na koo jiite xale mën na koo jiite projet bi amagul njiit amagul tur amagul bureau projet bi man lañ dénk pour ma sensibiliser artisans yi informer leen looloo tax tey jii ñu ñëw Diourbel bi ñu ñëwee Diourbel itam wax dëgg yàlla artisans yi génn nañ góor jigéen mag ndaw partagé nañ li leen naqari ci secteur bi wax nañ ko li ñu bëgg ci secteur bi wax nañ ko li leen jaaxal wax nañ ko dinañ ci bàyyi xel jël nañ ko dinañ ko waxtaane ba xool li nga xamante ni moo ci war ñun ak ñoom xalaat yi ñun la ak ñoom. gannaaw bi ñu toppee ndaje bi kii di Sidi Diop nag ñu laaj ko ba xam mbir mi politique la wala du déet nee na amul dara lu mu ci daw mu indi ci ay leeral. ma ni projet bi lépp la ëmb bàyyiwul dara lépp luy intérêt artisan bi projet bi daf ciy taxawu ëllëg lépp luy projet artisan bi amuñu lu ñuy bañ amul ndax bu dee politique la ñuy falu gënuñu ñu ñi nga xam ne ñoom la ñuy fal am na ñu mën a fal ci suñu biir kon dawuñu ci dara làquñu ci dara dañuy développer secteur de l'artisanat ci côté bu ne. ci côté bu ne nag laa la wax amuñu dara bu ñu demee ba nga xamante ni artisans yi laaj na sax ñu laaj réew mi danañ taxaw laaj ko parce que am na ñu ko àttan. jërëjëf mbokk yi ñu topp ci www.baoltimes.com li ñu leen indiloon di leen jox doon daje ci yeneen bataaxal.